Assalamualaikum buat Senegal, assalamualaikum buat aduna. May nuyu ñep di ziaré ñep di nuyu képp kuy bëggé jumbola TV rek. Tay nak plateau spécial la lay andal ñu fasskine waxtané ci actualité. Xamna né Senegal fu né ni fani ñew wona ma wala duma wax sa fani ñew gannaaw suba moy élection yi quoi. Waaw, légui nak mu andassé ak ben ndanan Aliou ñu fasskine waxtané ci Aliou ma ngi lay nuyu. Waaw, ma ngi lay fay Babacar Cissé. Dina ziar bu baax di nuyu sa cameraman Modou Cissé ak Aladji di len bigé bu baax di len mastaw nak parce que xamna né koor la mom da xawa jafé dox jogé ba gël tapé ñëw ba pikine lolu ben choon la ñu len ci mastaw bu baaxa baax waye lepp ngir waxtané intérêt réew mi rek ndax Sénégal rek mo ñu ñor amuñu lenen xalaat yi fi jubal yépp bëgg bëgg bi yépp moy pour Sénégal baax lepp ñu tek ko ci yoon lolu dal moy suñu xalaat dal wala deug la Aliou gis ne ne campagne bi man nañu wax ne commencé na bay jeex na tay lay jax à 0 heure la wara arrêter mais némé ko né ci quelques violences comme gis ne ñom Cheikh Bara Ndiaye attaqué won nañ len ak dik ci melni Mam Diara Fam aussi tim dembu gis nga attaque yoy nonu légui genre violence aussi campagne ni nañu ko mëna jangaté fofu non wa xam nga violence mom fuñ ko tuddu rek ñaaw lako rek lañ ciy mëna tek ndax kenn ku ne warna mëna dox limuy dox moromam dox limuy dox té kenn du wax sa morom lén lo xamné lu ñaaw la mba ba koy génné directam mais luñu gis ci politique fi ci Afrique lima ci jotta jangat mom violence lay handat ba kérek ñaan résultat yi ni la démé waron na mëna ñak nak parce que violence bi bu féké né waron na am manam wouté gis gis bi da war doona nek dajé di xex mba di sanonté xex mais gis naka la ci ay idée lañ waron di xex buñu dajé buñ na campagne rek peuple bi ño wara taxaw tek da deglu candidat yi ñew kenn ku ne ban programme lay indi parce que réew lu sérieux la deug la waaw mais gaay amnañ programme ci wax mais amuñ programme ci def légui nak buñ né élection jot na rek kenn ku ne day bëgg jot doon candidat mais li gëru na am solo moy buñu dajé ñu def débat d'idée manam kenn ku ne wax fan la bëgg jëlé réew mi fan la ko bëgg yub lan la bëgg défal population bi ba nga xamné population bi koy dégglu ñom dinañ xamné ki kat ku ko sanel sa carte di nga gis sa bop mu baña nek nak idée yo xamné dañ koy wax rek bay mais dañ koy wax buñ ci joggé ba jot réew mi ñu ñëw jëfé ko parce que loolu lañu soxla way comme si lu nek di wax ni sax Sénégal yu bari mom lañu baye xel aussi ci campagne parce que gis nañ ne candidat yu bari sen campagne bi yeb sanenté xeer la ñu bari ken taxawut wax sa programme dafa melni den amul programme wala lan moy sen problème ba tay ku taxaw sa morom ngay jakkalo di wax te Sénégal yaaka na xaruñ len fofu waaw waye xam nga dañuy buñ joxagne baram candidat yi ba nopi dañuy joxagne baram peuple bi parce que peuple bi ñi leen di jité ño dem ba xam ñom liñ gëna gëm moy parce que ciowé kessé liñ gëna gëm motax candidat yi ku ci indi wul xam xamit mën nga ñew campagne dem mais il faut que peuple bi am nu mu mel bu peuple bi ñoré xom su gaay ñëwé faaw ñu dégglu ki ban programme la indi est-ce que ki limu indi jarna denk rew est-ce que ki limu indi jarna ñi ñak ko jox rew parce que rew démé wul nun ak surtout nak denk ko xamné juroomi at ba fukki at ak lu tek daf la wara yoré kon war nga ko denk ku am xam xam waye ko am yermande ko am xam xam waye ko am yermande ku njit ku meuna djegalé parce que rew dafa laaj lool ndax njabot gi ngay jité dafa bari ñu ci nek ño xamné mom naka su non dañ koy def mais yow mi jité il faut nga yaatu deul xamné njabot gi ku nek ci ne légui nak kenn ku ne limu tek nan ngay def ba orienter ko andi ko ci yoonu deug lolu mo ci ay dess mais comme cadre bi nga waxé non gisone nen ku melni Pape Diouf Fall ko don na ci wax né comme bu jomay paré ñam ñi jakarlo ku melni Serigne Boubou tim wax na né ku paré mu dum mu jakarlo mais comme sénégalais dañ gis né xagna den amut fuñ dem wala nit ñi den len top tak yoy non motax ñu gisé non ak yoy non waaw lolu gis gis bu rafet la man sax lolu lima japon moy Sénégal waron nañe mëna fexé candidat yi 19 candidat yi bala ñi doon wax élection yi ñi lancer lu mel non manam ño am boromi xam xam yu mag yo xamne ñoy dalal gaay ay journaliste yu mag ñu xam ni ni rew di doxé ñi dalal candidat yi bu ko defé peuple bi yépp tok di leen dégglu candidat bu né fan la xam xamam yenn est-ce que ki ku ko denk rew mi ki jarna denk rew mi ou bien jarul denk rew
ñom ñep ñi ñew débat nga indi candidat bu melni Pape Djibril Fall indi kenen ak kenen ñom ñep ñi tok sénégalais tok na tek di leen deug parce que fini ni sénégal fofu la tollo hein tollo tout ñi manam campagne ma fi nek teug ndënd musique bi dem ñu fecci jox la rew mi ken du xam fu ñu jëm ah wa fu war nañ koy dépasser parce que buñ waxé né dañ bëgg sans système bi wa te depuis 1960 ba légui mën nañu wax né même campagne mo fi nek waaw mais système buñ ko bëgg sans est ce que yagoro né tay mënon nañu campagne nenen nu moye comme nga wax teug yoxo ma fi nek parce que luñu gis comme dafa melni fuk dënd la non du lolu du lolu kay na campagne ak kumbuté mais du kumbuté gi mo ñu yëkëti Sénégal mo ñu yëkëti dundi ni nit ñi ñong nek ni nit ñi ñong dekk way nit ñi ñong lolu mo ñu yëkëti dé campagne bi ciowli mën na bëri mais li nga xamné li la nit ñi gëna soxla mu ngi ci kanam mais est ce que tay bo par exemple tay bo jëne fi nit ñi top la ndax tay da nga mëna lancer message bo xamné ni peut-être day nek sa programme parce que day dem bam yag do mëna wax sa programme sax parce que moy wara mo andi dag santé bi wa lu warona mëna nek la xam nga sanni wante xër bi ci diw ni la mba diw na la lu ko ëpp lu ci bëri ñak xam xam mo koy waral mais ku ci am xam xam rek so ñëwé war nga mëna wax sénégalais yi li nga xamné ni carrément ñom japp nañ né li kat wax dëgg ki ko dénk réew mi mo am fuñ ko yobbu donte sénégal xeyna amna djégo yum tek waye bëgg nañ mo rombu fi rombati ko parce que fofu lañu toll légui nak li gëna am solo moy peuple bi ñom ñoy taxaw xol kan lañ japp ne buñ ko dénké réew mi ñom liñu soxla dinen ko am té lool nak moy solution campagne bi ak pënd bu bari bi ak rir mi ak non lool gisoo légui jeex seen wa jeex na kay légui nak buñu falé day dess fukki at ak ñaar fukki at ak ñaar du chaaxat ku la ko yor té amul xam xam amul yermande amul ben jikko bu rafet bu mëna def ci aw askanam non réew mum duggu na ci bax ba légui ñi dess ci candidat yi rek ñi gis ci récemment ki nga xamné ni moy Habib Sy ak ki nga xamné ni moy Cheikh Tidiane Diaye ñu tok dam ba xamné ñu né élection yi 2 jours 3 jours mo ci dess ñu né dañuy retirer sen candidature wa est ce que bañ démé ba xamné Aver Valdine wala ñom bañ bam leen léré né ñom par exemple ñom duñu paré wuñ pour dem élection est ce que duñu retirer wu ci tel mo gën ñi dem par exemple bañ financer ci del Khalis Askan bi financer leen ñi dem yag ñu né non ñun dañu retirer lool noko mëna jàngé wa jàngat bi mi ci am moy xamna na ñom sen candidat yi candidat yo xamne dañ ko jallale ngir pexé yi ñi lal su fekke ne ñi nga xamne ño gënal na bëgg doon candidat mënu ñe dem ñi fexé ba ñuñu ñom dem nek candidat xeyna nak biñu démé ba nga xamne ñuñu kalé nañ leen mu am kum tan fekk ñom jallon neen ñom ñi bëgg rono ci sen candidat ne dañ ci génn way xam nga lolit yaakaarna sarti réew mi amna luñ ci programme ben man na leen koy nangul man na leen koy bañ su leen ko bañale hin nak dañuy dem élection ba sarti réew mi man na am mu programme ne képp ku ko def amna daan yu la ci wara fekk bu fekke na daan yu dafa am ci sarti réew ni daan leen parce que lool moy tax ñu su fekke nak amu ci droit yoon mo leen ko may ah ñi bayale ñu def seen ñi def liñu mais est ce que tay mo leen ko don téla da parce que tay dekk bu ñuy wax ne amul liggey dekk bi amul xaaliss tay par exemple bo dumay deg d'après les sources da ngay deg gaay ñu ne sa camp financer nañ ci lu tollu ci 5 millions 500 millions légui da nek 1 milliard légui 1 milliard est ce que xajutone fenen légui est ce que ñom bañ démé par exemple bañ né 19 candidat ni 20 candidat leen validé won reçoit ni retiré wu ñom bañ démé ba xamné né peut-être candidat buñ bëgg jidël mom jall na lér na validé na est ce que duñ non retiré wu ci tel rek wa mais est ce que bobu fekkul yefi jall ba nopi mais non ñam dembu len ku melni Cheikh Tidiane Diaye bare dembu la retiru Habib Sy dembu la bëggone retiru mais ba légui gaay ñi ngi résultat conseil concerné sax na ngul xam nga motax rew il faut mu teggu ci ay sarte yu leer ba paré il faut ñu manam sarte rew dafa wara yaatu bañ bayyi manam soralé ci lo xamné japp nañ na sax nit du ko def ci mbir mi lool dafa wara am xam su fek bu fekké né sarte rew mi soralé na lu melni ñom ku ko ci bëgg def da nga xamné li kat man suma ko défé amande nangami million mu ci kon du ko jaar kon kenn du ci retirer sa candidat da ngay jall lo am jël même bu dene deuxième tour la nga jël nak li nga am ñew yakal kenen su boba non ngay def mais bo xolé comme élection yu melni 2024 bi defé na né deug la luñ ci fekke bari wul nak mais élection yi est ce que mo ngi fi soga am parce que candidat yi bari won len trop reclé yi bari len ñu valider bari ñu demat bam yag dal comme élection yi dal dañ ko dafa melni ñu ñu bëgg jité carrément ñu ñu nek dañ support encore waaw mais ki programmé élection yi 2019 waaw moko programé moko nek de organiser 2024 moko defone 2019 5 candidat ñew bayiko 2024 mu nek 20 candidat 19 candidat waaw amna lutax
lu warulon 2019 mu def ko 5 candidat 2024 mu bayiko mu ñew ba 19 amna ay pexé yim ci lal kon 2019 su passé won 5 candidat mom man na xam ñaka am 2 mandat kon man na ñaka jilat rew mi 2019 ya da nga japp na ay pexé yo yeen pexé nga japp na mosi nak ay pexé la légui 2019 2024 bi candidat yi bari batay ay pexé la yo xamne japp na né mën na xam ñom ñu jotat pouvoir bi mëna continue yenen candidat yépp dinen leen mëna fexé ba indi leen seen côté ñi and ak ñom ñi mëna xexé opposition bi fi taxaw carrément doon opposé wi depuis des années mais tay bo waxé lool dafa melni tay da nga bëgg wax né comme pour parti pouvoir amné amuñ ben candidat mais amné ay candidat bu baax té dañu gis tay buñu jëlé ku melni Mambo Diawa opposition bi la gëna andat d'après ci démarche ñu ndox waaw ci li ngay gis waaw man ci luma gis waaw légui kon est-ce que ko candidat pouvoir la ta Macky Sall defena président jëne na wax na mom kenn la samp képp ku mëna andam nga andam ku mëntu andan mom nga yow da nga jënd parti bi carrément lima gëna xalat ci sa question bob moy bu deuxième tour amé ñom ñun yëpp dañen dajé lool mom ma la ko wax mais deuxième tour amé ñom ñun yëpp dinen dajé mais dajé bi man lay am sa nga nekkal nek ci pouvoir parce que bo xolé ku melni Khalifa Sall déjà djibo wut ak Pastef waaw yag ñom am nañ ab xawa japonté touti ku melni Pop Diouri Fall même sauce parce que bañ nako bu ngey o ki naxala jomay nan ko nga ñew ñu def comme émission di def plateau comme ki jakarlo ku melni Anta Babacar Ngom gis ngeen aussi tim num waxé fani. Est-ce que japp nga né opposition bi japp né né tay Diomaye Faye ak wa pire bob kessé dañ japp né xagn ñom and nén bu baax wa xam nga opposition buy opposanté ñamu nén ngay gis wa xam nga luñ doon xam ci opposition moy pouvoir lañuy opposé wa du deug wa manam su mbir mi demande ba pouvoir bi sax di tégg lu mit opposition bi yépay dañalo pour bolé sen doolé mëna jakarlo mom mais Sénégal opposition buy opposé morom opposant lool nga fi gis mais candidat itam aussi lu ñuy bari battre nen campagne bi gis nen campagne bi ni mu démé xomunaga mais gis nen da ñaar ñoo gëna taxaw moy Amadou Ba ak Diomaye wa parce que sondage yi ñu joxe yeb dañuy wax né 50-50 la yow defena gis nga caravane tay bo ñu jox sondage yow comme noñu mëna analyse joxe fofu non wa man mom man japp mané sondage 50-50 la sama point de vue la wax ak lima gis ndax man damay def sondage wa man grand place yi may romb damay deglu ni bu may def sport sax damay deglu nit ñi suma nekké bërepp bi may liggéey damay deglu ñafa né waaw mais lima ci gis tay buma don laaj na ma sondage ñum démé man dama lay wax na la 50 la ak 25 50 ak 25 parce que ñi may dajé ñi ëpp ko ci gis limay wax moy Diomaye la and mais yow ak lu contre lu nga ci terrain fu né waaw terrain bi gis nga luy Amadou luy and Amadou Ba wa xam nga politique mom waaw dafa am ndaje mi da fay bari ñu fa ñew waaw ño xamne kenn ku ne ak mais est-ce que tay yagorona soppeku mo am parce que kat damone ben jamono pour nga tese ben jeune mune la man ap may bok appel problème la mais legui dañi da ngay gis ko taxaw na la non man mom tay ma ngi appel parce que luma gis sonko jiral kok doyun ma wa mais lool man ta ñak seni den men lu retire wat encore non loolu mënu ñak waaw même feek balay vote dana am ko xamne sax dana la wax na la pastif la dem ba ci mbagn gatché ga mo sanel appel wa lool tam est-ce que amna du feñal ni mu ñaka ande Diomaye Faye du ko feñal legi day baye mom bu démé ba sa mbagn gatché ga fofu la lay sanctionner wa amna ko xamne mom du génn ci mbéd amna ko xamne day génn na len man handutuma ak yeen ñi lay dem ande mais nga man waccuna ci mbéd mi dem micro territoire mais waaw c'est entre Diomaye ak nakala Amadou Ba waaw mais man dama gis comme 50-50 la quoi xawma nak parce que boy dem bañu wax xawma num démé mais après man ñuma son am waaw damay am Amadou Ba damay am Diomaye waaw non ñepp andu ñek Diomaye te bo xolé caravane yi tay des fois da ngay dégg ñi né Amadou Ba day fay boy mais tay bo jenné côté lu melni ay Touba ay Mbour ay Fatick ay Ziguinchor nakoy Amadou Ba def est-ce que lolu tay xel dal parce que Amadou Ba mon koy fani nena xelam dal ton mais lay xelam dal na wa mais politique c'est mom ku lako meuna wax opposant bi ak pouvoir bi ak ñoo ci yeen mbolo lañ soxla mbolo mool mo lañ may confiance ne ñom japp nañ ne kon buñ xëccio yi dinañ gagner wa ba mo ñu andi tay ba ñu tan ci mbolo mo lay fal nit ñu bari ñoo lay fal kon bo woté amulo ay nit da ngay tit ci sa bop kon bo woté nak nit ñi di ñew ak doole mo xam nak mbolo mo hand ak yaw la ak mbolo mo xam ne ñom kumbay gi dong mo leen andi soxolu la leen yoy nak mo ci nek wa
waaw di ñaanal ñep jamm di leen sante di leen gëreum di ñaan élection yi jamm rek am ci waaw jamm ki gagne ki gagne jox ko ay résultat ki gagne nak mom man ta genn ci opposition ah yow lu nga da lolu mom sama xalaat la bo xamne buma gëm la sax waaw régime bi bi wara mëna jité wat Sénégal non kon ma xamne sénégalais yi dess na lu bëré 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 ah waaw mën na bañu jaxé fofu nak mais nak liñu ñaan ci élection yi moy jamm ak salam waaw parce que nak Sénégal ak luñu mëna wax amna luñu fi tabax luñu fi tabax noon nak bëgg leen bu keneen ñëwé waaw day yu nekk lumuy tabaxat day tabax leneen dendalé ko mom té réew lool mo koy avancer waaw président bu fi joggé bu tabaxé bu défé ay yoon défer ay hôpital su keneen ñëwé taxaw ci dundu bi waaw li gëna nak am solo moy nañ fexé ba sénégalais seen dundu ñom waaw lool mom moy premier bi li ñuy dundé li ci ëpp na doon li nga xamné ñom ñokoy bayal seen bop jëngal fi ak momu suñu bop ci li ñuy dundé lool dal non manu ñuy wéy ci talal lox en régime dal mom nak xalé am liggéey dal nañu am liggéey sénégal lu ñuy dundé na doon li nga xamné sénégalais ñokoy produire ngay produire waaw lool moy yobbu rew ci kanam waye jëgaani mais jëgaani doxalu rew